Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir. Médiatrice 221 qui est la voix de l'établissement, si vous le connaissez bien. Médiatrice 221 qui a des programmes, veuillez vous abonner s'il vous plaît, vous aussi. Donc nous allons faire entrer sans plus tarder le groupe Nathalie. Hiver Show, le programme qui se passe dans la chaîne Médiatrice 221. Donc nous avons les comédiens, nous avons Séouriel et Bobouleux qui vont faire leur entrée, s'il vous plaît. Salam alaikum. Salam alaikum. Salam alaikum. Salam alaikum. Alhamdulillah. Bonsoir. maa ngi leen ziar quoi. di leen jaajëfal di leen kontaane di rafetlu bisu jigéen ñi tey quoi. parce que jigéen sama femme. jigéen sama trésor. jigéen sama fii. gannaaw bu ma leen nuyoo nag te yaakaar naa ni dañuy wax ci bisu jigéen. parce que jigéen moom la yàlla teral jigéen moom la yàlla màggal kon pourquoi ñun duñu wax ci jigéen. ay jégalu de dama tardé nes tuut dama tardé de. lay tardé lay dox di tardé di mel ni ko def ni maa ngi jégalu balaa tuut jigéen ñi xewle ngay tardé. continuel bu ma la yàqal continuel. ah continuel bu ma la yàqal. lii la la. bu ma la déranger. dum ko woni ñam nga ma xool. pour ci émission la nekk ci ñu ngi en direct. ah pour la. ko en direct. waaw baal leen ñaa ko en direct la quoi baal leen ñaa ko Cheikh yoon mën ngaa développé mën ngaa wax ah. nu may développé maa ngi ñëw nuyooguma sax nga bëgg ma développé. ah nuyool. ah salaamaaleykum na ngeen def. maa ngi jégalu jege ngoog. kàlla bu sey soo kamee ngoog. ndeysaan ku baax na. seen toogaay jekk na de macha allah. Cheikh yoon affaire yi neex na. papa ñu ngi siyaar. waaw koy gars yi mu ngi noonu tey ñu ngi ci émission diversion. waaw di xewee ci télé bu mag bi. ndeysaan moytu téléphone bi télé bu mag bi nga xam ne mooy Média Plus 221. voilà. mooy maanaam 2 ak 1 fa lay xewee mu ngi noonu gars yi man maa jaar Dakar jaar Kees jaar Casablanca ak Corosma jëm ñaajo ma gis ni am na lu fay jaay ma indi ko fii ci émission bi naan diversion. muy am ci Média Plus 221. waaw pour la développer tey ci ban thème jërë ngeen jëf si 221 Média Plus di am mbégte ak contentement bu mag di jàkkaarloo ak yéen si bisu jigéen ñi. kon tey dañuy waxtaane li nga xamante ne moom moo di élection yi. da yaakaar naa élection yi moo nekk actualité. voilà. élection yi xamal loo ci wax de. non damay bañ ñu oo la dialogue laay bañ ñu oo la. waaw xam nga réew mi fu mu toll nii. waaw fu mu toll nii lépp tënk nañ ko ci dialogue. waaw fu mu toll nii lépp dañ ko jël tënk ko ci dialogue. waaw lépp loolu lañ ko def di. léegi nag man li ma jaaxal. waaw mooy fu mu toll nii nee nañ élection yi day démarrer. campagne bi day démarrer. campagne bi day démarrer waaw. mais li ma jaaxal mooy campagne bi fi mu nar a démarrer loolooy wax ji gars yi nag fu mu toll nii ci biir koor gi lay nekk. wax nga dëgg parce que campagne koor mosuñu koo gis. bon saw war nga si wax. léegi nag. waaw. man billaay ustaas yi non kenn dalu ci lu ustaas yi nag ñoo ci dal nag ustaas yi. ustaas yee ci dal fu mu toll nii man mii. soo mënoon fabriqué waat sama bopp dooni ustaas dama koy def. si. ndax lan ndaxte.
xam nga àdduna dangay xool li mën a ne. nga boole leen. nit ñi mënuñoo woor ba ngoon jot nga bëgg leen a campagne nekk ci campagne relli. ah loolu moom wax dëgg yàlla moom loolu moom pour man de ku ma woo parce que Rasulullah ku ma woo ngay wax Pulo ñëwal nga def taxaw nga xool nga déglu ma du ma la saa faale parce que bu ñu wooree ñun duñu mën a taxaw di yuuxu quoi. moo tax man la oustaz yee di dal. xaaral laaw xaaral Rasulullah bi. waaw dina saf. dëgg la man loolu xam naa man. léegi nag. waaw foofu ñu def jàngat seetlu. fu mu toll nii foofu ñu def benn jàngat ndaxte. nit ñi koor gi rek dañ koy tal. waaw moom rek lañ tal fu mu toll nii. mënuñoo woor nag. ba jant so ñu nekk di téel ak rajax yi xam nga koor bu ñëwee moom lépp luy musique gars yi dañ koy teg ci suuf fu mu toll nii. waaw kan fu mu toll nii programme yëpp a changé boo duggee télé. programme yëpp a changé. jagal jigéen ñi. fu mu toll nii benn man sama téléphone mënuma lire benn statut ndax ay jàllaabe. man ñii jigéen ñii lu lay waxal ñooma ñii damaa bëgg nag. waaw nga ñëw ak man. waaw ci jigéen parce que tey. waaw tey damaa bëgg firi jigéen. léegi da ngaa nekk oustaz. xam man moom laa doonoon man damaa bàyyi léegi rek. oustaz damaa bàyyi rek. da ngaa bëgg a wax si jigéen. ñëwal. wóolu nga sa bopp. ñëwal. yaa ngi jël risque bu mag de. lan. yaa ngi jël risque de. déggoo man la man foofu laa nekkoon damaa jógee foofu rek. waaw bismillah. jigéen. Pulo. waaw. tey Pulo jigéen nga wax. waaw. la ka ma di jigéen. waaw nee na. waaw jigéen mooy jigéen. jigéen. tey ba may ñëw léegi ci rond-point bi dafa am loo xam ni dafa xew man maa ko gis teg ci sama bët ci jigéen. ci jigéen. ba may ñëw léegi ci rond-point bi. waaw damaa taxawee à côté. lu mës a am moom laa gis ñëwal ci jigéen ma xool. wuyoo moo jigéen. jigéen moo mën a defloo góor lu ne. jigéen. fii laa ñëw léegi ci rond-point Kër Massar bi yaa ngi dégg taxi bi doon wër rond-point bi. wër ko ñeenti yoon lu kenn mës a gis. rond-point kenn ku nekk xam na ni rond-point boo koy wër da ngay wër dem fi nga jëm mais taxi bi daa nekk di wër rond-point bi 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 gars yi jaaxal na leen lan moo tax taxi bi di wër rond-point bi 10 fois pour lan. wuyoo moo jigéen. ndekete dafa am jigéen ju nekk ci biir ànd ak doomam naan chauffeur bi dafa dégg ni xale bu jigéen bi di wax ak doomam naan ka nampal boo nampul dinaa ko jox sa nijaay bii. léegi moo di saatu hajatal jigéen. léegi nag ku jigéen ki ndekete ba mu waxee loolu ndekete chauffeur bi nekk di dawal ci taxi bi ndekete dégg na loolu moom ndekete li mu doon wër rond-point bi mu ngi doon patienté pour femme bi jox ko weenu xale bi. jigéen moo jigéen. ndekete nag moo tax ma ni la jigéen mën na def loo góor lu ne. jigéen ñoom ñoo nekk ci restaurant yi. waaw. jigéen moom moo nekk ci bale yi. ci bale yi waaw. jigéen ñoom ñoo nekk ci hôpital yi. jigéen ñoom ñoo nekk ci marché bi. kon jigéen ñi war na leen a sargal bu baax a baax. kon Pulo. waaw. tey. jigéen ñu ngi partout. partout dans le monde. partout dans le monde. oui. ñoom. tey bu leen doon wax ñoom seen njëriñ ci àdduna bi. tey bu ñu ko doon wax fii ba suba duñ fi jóge. dëggal. damaa cof noonu rek. dangaa cof pour xamal leen ni. waaw carrément ni jigéen dafa am lu mu représenté. ci société bi. comme si émission lañ nekk. damay fàttali gars yi ni leen. émission bi ñin ci nekk dañu ci accompagner. mooy waa ISMI. ñi nga xam ne ñoom ñooy sunu. sponsor leader. sunu sponsor leader mooy ISMI. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. comme ni ma leen waxoon rek ISMI yaa tout. way ISMI am na lépp. ISMI boo bëggee def. li nga xam ni
moom mooy waaw tailleur ñëw te ngay ñëw foofu couture waaw am na fi li nga xam ne carrément moom mooy affaire pâtisserie mooy comme yi ñuy def ni neex yi bii ma ñam nii léegi waaw na trop yaa ngi dégg yooyu yëpp am na fi waaw kon nag na ngeen xam ni yaa tout boo bëggee information yi numéro bi mu ngi daw noonu ñu suuf Si ngeen bàyyi xool ko écran baax a bi. baax pour boo leen ñëwee ngeen xam information yi yëpp pour la fu ñu jëm waaw fu ñu jëm yow laay laaj fu ñu jëm fu ñu jëm parce que yaay doxal fi mu ne non yow yaay doxal damaa nekk di lekk nii pour la ah waaw waaw kon mun nga doxal mun nga lekk di doxal loolu dara nekku si dara nekku si tey bi si jigéen ñi la Kon bi si- xam nga jigéen ñi bu ñu nekk di defar ngay jël di lekk loolu garaawul quoi ñoom du ñu wax dara ñoom dañoo baax quoi pour la yaa ngi lekk sa wàll de man yaa ngi lekk sa wàll laa wax ah dama si am dafa neex waat affaire bi moo ni cukkul mbuuc quoi yaa ngi lekk sa wàll de affaire bi neex na de waaw mu ngi noonu comme ni suñu émission bi daa am yoo xam ne fa lañ koy dawal mooy ñi nga xam ne ñoo nekk Facebook ñi nga xam ne Facebook loolu lañuy seetal ak ñi nga xam ne ñoo nekk à travers YouTube waaw nañuy partager di aimer di commentaire di commentaire parce que loolu am na solo parce que ñun ñeen a ñu fi teg ñun nag boo leen gisee nii comprendre leen ndax ñun fii foo ñu fiy fayee ndax lu wax dëgg fa neex yàlla nag waaw lii ñuy def nii moom lañ ñu fiy fayee waaw du dëgg di nuyu monsieur Dieng bu baax a baax parce que moom dañoo gisoon ñuy taxawaale amuñu liggéey mu ne ñëw leen ngeen ñu waxtaan bu ko defee mu dagal ñu salaire xam nga moom baax na ñun est-ce que jar na ñuy dagal salaire booy bu cool la nag booy bu cool la vraiment non moom cool na booy bu cool la kon day am lu baax waaw moom day am lu baax tey nag émission bi foog ñu varié ko tey su ma amoon son waaw parce que tey damaa bëgg ñu defal ma son boo xam ne son bu neex la nag billaay di ko fecci moom day neex xam nga jigéen ñi loo leen def rek ñoom jar na ko quoi waaye jigéen ñi seen émission seen man ko yéen seen bis bi yàlla nay am chaque jour waaye lii bett ñu de Cheikh lu ñoom li ñuy jël la huitième de la femme lii troisième de la femme et mun ñoo def toujours de la femme pourtant nag ñoom chaque jour lañ lay war a sargal mere naa leen waay góor ñi tey nekk fi di wax huitième de la femme pour lan du dëgg du yoon toujours de nga war a salgar jigéen loolu moom dëgg la moom ñi nga xam ne ñoom day door jigéen rek ñooñu da nga si war a wax de day toroxal jigéen rek ñooñu man chaque jour ma wax si ñoom mais doo leen dégg xam nga doo leen dégg doo leen gis te ngay wax ak ñoom lenn laa leen wax waaw jigéen buñ ko muuree mu ñëw seen kër waaw dañ koy woyal bul door bul saaga américain lay indi waaw kon noonu bu commencé say 2 mois 3 mois nga gis góor bi commencé changé jikko muy changé jikko di ngandelu ñu ne ko yow sa jabar bi te la ñeme ngay ngandelu non man sama jabar daf ma ragal de di sóob lu yooyu bu la ragalee kay garaawul waay yow baal leen ma tous les jóg taxaw tous les fecci waaw jug leen tuddi yéen a moom bis bi wuy leen ma jug leen la yéen tamit yéen a moom bis bi jug leen yéen day sargal leen Carla mais jug leen yéen Carla jógal seen bis la waaw ndeysaan jóg leen affaire yi gën a neex waay jigéen yi waaw DJ waaw sama femme de ma xarit sama femme de ma love la déglu son bi yow tamit jógal DJ may non pour la xam nga yow kenn du la tagga ndax lan sa problème loolu la kenn du la tagga li problème yow bu la nee yaa ku moom buum bi la nga ne yaa moom xar mi pour la loolu non yaa ngi dégg tàggool yi dem micro bi moo ñëwul ma ne tàggool laa la wax ma tàggoo waaw kon mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal di leen kontaane bu baax a baax di leen wax ne tey dañoo ñëwoon rek pour am def tuuti ambiance kon après ngeen continuer seen fête jërë ngeen jëf ñu ngi bégg bu baax a baax di nuyu waa diaspora bi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen wax ne ba beneen yoon ok merci. waaw man balaa boobu damay jégaluwaat
di leen wax ni carrément tey boo leen gisee dérangement bi ngeen xam ne du suñu tey bisu jigéen ñi ñoo xewle maanaam tey c'est le droit de la femme ah ngeen jégal ma noo leen ko déggee rek baax na ngeen jégal ma yéen a ngi dégg kon mu ngi noonu di nuyu ñi nga xam ne carrément ñoom ñoo ñu doon seetaan ah partout dans le monde muy Europe Amérique man lii neex na de ah Europe Amérique Espagne ñëpp ñi nga xam ñoo doon topp ci émission bi nga xam ne mooy Diversion kon tey gars yi ñu ngi leen jox dig daje ba beneen yoon tey leen wax tey jii jigéen ñi ñoo xewle bonne fête ci jigéen ñi waaye jërë ngeen jëf merci Wana. Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir.